bi ma amee 18 ans laa dugg ci entrepreneuriat à l'âge de 18 ans laa commencé yar ginaar am ay bande de poulet de chair di ko def ca tool yi nekk buntu Pikine jàkkaarloo ak Sias fa laa doon yare ay ginaar di fa suqi ginaar ñu may fay ginaar fukki dërëm ginaar juróomi dërëm ensuite di fa yar ginaar bu ginaar yi màggee ma woo ñi nga xam ne ñooy jaaykatu ginaar yi ñu jaay leen ko ci la ma yàlla suturaal ci mbaaxam ma am visa dem États-Unis en 99 laa am visa l'an 2000 ma départ fin 99 début l'an 2000 ci laa départ nag ànd ak suma ay mag dem États-Unis defi moodu foofu ci biir États-Unis kon def nga immigration États-Unis bu baax a baax xaskaar rek nga nekkee woon États-Unis boobu rek nga fa def loolu laa fa def bi ma fa bu jugee ma ñibbi si Sénégal bi ma delluwaatee liggéey naa fa tam dishwasher mooy nekk ci restaurant yi plonge di raxas ay bool di raxas ay plate di raxas comme seen restaurant yi comme noonu liggéey naa ko foofu raxas bool nga wax de raxas bool bi ma jógee ci raxas bool bi ak ci restaurant bi yàlla def aussi itam ma liggéey ci benn magasin bu ñuy wax Ultimate One magasin la bu doon jaay ay garab Advil ak garab yooyu bokkoon naa ci ñi nga xam ni bu ma xëyee man maay raxas maay bale magasin bi fixé garbage bi mooy mbalit mi génne ko ci biti bu oto mbalit bi ñëwee ma dem tuuri ko su nit ñëwee jënd marchandise ci biir magasin bi man maa koy teg ci chariot bi mën naa la wax ni la baara ñi de laa ko def chariot pousse génne ko ubbi la maal bi wala ubbi capot dugalal la bagage yi magasin boobu ay batterie la doon jaay ak ay garab ak yooyu gis ne buñ ne Aziz dañ naan Géejawaay sa njàng ci fan nga ko bàyyee ci Géejawaay waaw maa ngi ko bàyyee lycée Limamoulaye bi ma koy bàyyi bi ma defee seconde ba war a def première ci la ma suma papa soxla ni ma dama bëgg nga ñëw Médina rue 23 ñëw jàppale ma ci suma liggéey ci laa demee rue 23 laataa may dem rue 23 nag vacance bi mu jotee dama daan def lu ñuy wax aviculture nekkoon Pikine ànd ci ak suma benn xarit bu ñuy wax Kader di fa yar ay ginaar ci tool yi nekk jàkkaarloog Sias daan naa fa yar ay ginaar yor fa ay poulailler di suqi ginaar ñu may fay di yar ginaar bu ginaar yi matee ma jaay léeg-léeg ginaar yi am yu ci sooxee am yu ci dee nga def ay bande am ci léeg-léeg nga gagné léeg-léeg nga perte ma def ko quelques mois ci la ma suma papa nag ni ma ñëwal nga yegg si Médina nga jàppale ma ci suma liggéey à partir de mën naa ni 98 ci laa dugg dans le monde des affaires dem jàppale suma papa ci wàllu liggéeyam. kon yow da nga yoroon poulailler ci Géejawaay. waaw ca Pikine. le poulailler bi ne woon. waaw. kon tey lii ñuy gone yi def tey di entrepreneuriat yow ku ko teel a tàmbali nga. muy yëngu ci wàllu yarum ganaar. bi ma amee 18 ans laa dugg ci entrepreneuriat à l'âge de 18 ans laa commencé yar ginaar am ay bande de poulet de chair di ko def ca tool yi nekk buntu Pikine jàkkaarloo ak Sias fa laa doon yare ay ginaar di fa suqi ginaar ñu may fay ginaar fukki dërëm ginaar juróomi dërëm ensuite di fa yar ginaar bu ginaar yi màggee ma woo ñi nga xam ne ñooy jaaykatu ginaar yi ñu jaay leen ko. yaa ngi koy wax nga ne da nga jógee foofu dem wu ci sa waajuru góor. bi nga demee foofu da nga fa doon jàng métier. am lan la. waaw ci laa ñëw nag gérer sama papa benn magasin boo xam ne suma benn frère moo ko yoroon après sama papa woo ma ni ma suma frère dafay nekk ci beneen liggéey yow ñëwal nga yor magasin bi ma ñëw yor magasin bi nag ci laa commencé en 98 laa nekkoon marché Tilène sama papa dafa am kër ndax moom foofu la yàlla defoon bi mu jógee dëkk ba amoon fa nekkoon marché Tilène nekkoon chauffeur nekkoon marchand ambulant nekkoon ku daan jaay ci marché bi am fa benn magasin baraak ba yàlla suturaal ko mu jënd kër gi magasin baraak bi nekkoon mu jënd ko def ko immeuble nekk fa di fa liggéey jur ay doom ñu màgg ku ci ne di ko jàppale ñun suñu man ak sumay mag ku ne jaar nga fa boo fa jaaree ba mokkal liggéey bi dem ci beneen liggéey bi ma amee nag âge boobu nag en 98 am 19 ans ci la ma sam papa indi ci wetam ma jàng fa commerce ci laa commencé di jaay ceeb di jaay dëwlin di jaay suukar ci suma kër papa bi nekk Médina. kon ci Médina gi nga mbappatee ci wàllum njaay. waaw fa laa mbappatee ci wàllu commerce ci wàllu magasin moom Médina laa ko commencé. sa njaay dafa continuer. waaw fa laa nekk ba 99 yàlla dénk ma am soxna bi ma amee soxna nag ma commencé xam ni responsabilité mi ngi dugg ci man war naa jéem a nag bay suma làcc wala mu bay suma waar. ci laa wax suma papa nag suma xel dafa nekk ci jéem a xool lan laa mun a def ba dem bitim réew. ci la ma yàlla suturaal ci mbaaxam ma am visa dem États-Unis en 99 laa am visa l'an 2000 ma départ fin 99 début l'an 2000 ci laa départ nag ànd ak suma ay mag dem États-Unis defi moodu foofu ci biir États-Unis. kon def nga immigration États-Unis. bu baax a baax. sa njëlbeen ci États-Unis bi nga wàccee yomboon na ci yow. c'était tellement difficile ci dëkk booy doog a dem maa ngi nag nuyu de passage suñu benn xarit mag bu ñuy wax Saw Mamadou Saw moo ñu njëkk a dalal këram.
bi ñu fa jógee am nañ suñu beneen doomu bàjjan bu ñuy wax Khady Kanté maa ngi koy gërëm tam dalal nañu këram ñu dëkk fa bi ñuy doog a ñëw metti woon na trop man ak sama ay frère ñoo àndoon xamuñu fa kenn bi ñu ñëwee ñu héberger ñu ci benn kër mën naa ni jamono yooyu metti na ndax li tax mu metti benn barketu nen lañ doon jënd saa su nekk bu ñu xëyee ci la ñuy ndekki bu añ jotee ci la ñuy añ bu reer jotee ci la ñuy añ maanaam mun naa la ni nen lañ doon añee lañ doon ndekkee di ko añee di ko reere ndax doog a ñëw ci dëkk xamuloo fa kenn saa bu ñu xëyee di wër ci mbedd New York yi di wax am looking for a job maa ngi wut liggéey ci ko amul expérience nekk xale am 20 ans ànd ak sa ay mag c'était pas facile waaye yàlla suturaal na ma aussi itam ci durée bu gàtt ma am fa benn liggéey. liggéeyu lan. liggéeyu di raxas ay car. raxas. car nekkoon nettoyeur di raxas ay bus demoon ci benn société bu ñuy wax Bus Station la doon raxas di clean bâche di raxas ay car di raxas ay oto mooy caru voyageurs yu mag yooyu liggéey naa ko foofu ci suma njëlbeen bi may doog a dem Amérique. yooyu métier raxas car rek nga nekkee woon États-Unis boobu rek nga fa def. loolu laa fa def bi ma fa bu jugee ma ñibbi si Sénégal bi ma delluwaatee liggéey naa fa tam dishwasher mooy nekk ci restaurant yi plonge di raxas ay bool di raxas ay plate di raxas comme seen restaurant yi. comme noonu liggéey naa ko foofu. raxas bool nga wax de. raxas bool bi ma jógee ci raxas bool bi ak ci restaurant bi yàlla def aussi itam ma liggéey ci benn magasin bu ñuy wax Ultimate One magasin la bu doon jaay ay garab Advil ak garab yooyu bokkoon naa ci ñi nga xam ni bu ma xëyee man maay raxas maay bale magasin bi fixé garbage bi mooy mbalit mi génne ko ci biti bu oto mbalit bi ñëwee ma dem tuuri ko su nit ñëwee jënd marchandise ci biir magasin bi man maa koy teg ci chariot bi mën naa la wax ni la baara ñi de laa ko def chariot pousse génne ko ubbi la maal bi wala ubbi capot dugalal la bagage yi magasin boobu ay batterie la doon jaay ak ay garab ak yooyu maa yenu batterie yi ubbi maalu oto bi dugal ko ci liggéey naa ko foofu bi loolu jàllee aussi ma jàng comme doomu commerçant moom ci commerce rek la xam may gis Sénégalais yi di jaay ci mbedd mi luñ koy waxee mooy genre pédale lañ koy wax ci état américain mooy ñu ne ci mbedd mi di jaay ay montre ay sac ma amoon fa ay xarit yu fa nekkoon ku mel ni ay caam teraanga wala ñeneen ak ñeneen ñu inspiré ma bàyyi suma liggéey nag dem ci mbedd mi di jaay boobu nag ci la ma yàlla ubbilee wërsëg wax na mën naa ko wax ma nekkoon fa di jaay fals comme jeune sénégalais yëpp. fals moom ku ne fals moom ci wetu Europe jàpp nañ leen. fals waaw moom jàpp nañ ma ay yoon jaay naa ci mbedd mi di jaay ay sac di jaay ay montre di jaay lu nekk ay sac de marque Louis Vuitton Kespec Prada Gucci marque yooyu yëpp ak montre yooyu doon naa ko jaay ci mbedd Amérique yi tey ñu jàpp ma suba ñu bàyyi ma léeg-léeg mu dox léeg-léeg du dox dem naa ci kaso ay yoon foofu ci Amérique. prison kaso Amérique nag kaso 24 heures la maanaam dañ lay jàpp nga gis juge bi mu jugé la bu la jugé jox la liggéey ñu koy wax communauté service maanaam mooy nga dem liggéeyal commune bi. ma dem bale mbedd wala ma peinture trottoir bi loolu lañ ma doon jox wala dem douche publique yi ñun la kaay nga raxas ko. saa buñ ma jàppoon ba bàyyi ma dañ may wax buñ ma bàyyee jox ma communauté service ma dem bale douche yi wala raxas douche wala raxas mbedd loolu laa doon def. États-Unis waaw lii lépp daj nga ko. waaw loolu lépp daj naa ko ci sama parcours. en tant que ndaw. bi mooy jàng àdduna jaar naa foofu ci États-Unis. lu la indi Sénégal. waaw bi World Trade Center amee nag en septembre 11. bon ci sama gis-gis ak sama vision laa xam ni Amérique dina am changement économique tuuti. yàlla dénkoon na ma tuuti wërsëg bi ma ñëwee sama premier voyage deuxième voyage bi ma ñëwee laa jënd kër boobu maa ngi am 21 ans laa njëkk a jënd kër Guédiawaye à 20 millions sama papa moo ma ko jaayoon benn étage bu nekkoon foofu. ci jooju jamono en l'an 2001. bi ma delluwaatee aussi avant septembre 11 yàlla dénk ma tuuti capital nag ci laa damay ñibbi si Sénégal toog investir Sénégal. di def lan. dem Sandaga ubbi fa magasin. Sandaga gi. Sandaga yàgg naa fa def naa fa plus de 8 ans 9 ans bi ma demee Sandaga Mamour Cissé bu PSD jant bi moo ma jaay benn magasin à 2 millions 500 benn magasin boo xam ni c'est 2 mètres sur 2 mètres carrés boo ko boolee muy 4 mètres carrés. loué ma beneen magasin bi mu dendaloon ma jël ko di fa def habillement di jaay ay dàll di dem Maroc mi ngi tombé woon nag ay Sénégal 2002 côté yooyu. jamono yooyu Puma moo xewoon ensemble Puma yi short yi dàll Puma yi nga xam ni moom la joueur yi daan sol ñoom El Hadj Diouf ñuy dem ma ànd ak suma ay xarit yu mel ni ay Dan Babacar Seck Djili Fall Ali Touré ñuy dem di ko jënde ci Maroc di ko fret di ko indi Sandaga di ko jaay
yàlla ubbil ma ci après en 2002 ma commencé aussi di dem Chine jamono yi may dem Chine aussi dama daan départ fii Dakar dem États-Unis jënd ay modèle ay échantillon dàll xanaa doone ma da nga koy false de ankay damay jënd ay échantillon dàll lu mel ni t-shirt dàll jean su ma jëndee échantillon yi ci échantillon marque yu mag ay Timberline ay